أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بيديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmm ñu del si ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu miin a ànde semaine bu nekk mbokk yi tey mooy nekk sunu juróom fukkeelu daje ak ñett 53e leçon mbokk yi ñu ngi dooreet ci sunu juróom fukkeelu xët maanaam page 50 fa la ñuy doore fa la ñuy yemit ci kàttanu yàlla ak mbaaxam boroom Laxdari niñ koo xamee bi mu duggee baabu sahwi ba léegi di jàngale ay njuumte yu am ci biir julli ak ka juum nu muy def ba defaraat ko ci loolu la nekk ba léegi nee na fa man xalit képp ku jaxase fil qiraati cim njàngam bi kalimatin ci baat min ghayril qur'ani baat ba bokkul ci alqur'an waaw nee na dangay tali alqur'an taxaw di tari ba ca digg ba ci biir julli nga tudd baat boo xam ne du alqur'an waaw nga tudd baat boo xam ne bokkul ci alqur'an comme sajada ba'da salaam yi doo ko fekk ci biir alquran julli ba ci biir tari ba ci biir nga dugal fa baatu sajada ba'da salaam loolu bokkul ci alquran nee na bu boobaa sajada ba'da salaam na sujjóot ba'da salaam ci waaw ki jàng alquran ba ca digg ba ci biir julli mu indi baatub sajada ba'da salaam nee na bu boobaa sajada ba'da salaam na ko sujjóotal ba'da salaam ndax bokkul ci alquran waaye nag wa in kaanat min alqurani waaw su fekkee nag baat bi mu andi moom dafa bokk ci alquran baatub alquran la andi waaw masalan moo xam saar wu mu doon jàng wu mu mën a doon waaye mu jàng ba ca biir mu andi fa benn baat mu ne summa nasara masalan summa nasar alquran la mu dugal ko ci biir njàngam bu boobaa kooku moom dara du ko ca war moo tax mu ne fala sujuda alayhi kon sujud du ko ca war ndax baat ba mu indi bu dee bokkul ci alquran na sujud ba'da salaam bu dee ci alquran la bokk nag dara waru ko ca waaw mu ne nag ila an yataghayyara lu boog dafa soppi al-lafdu baat ba lu dafa soppeeku lafdu baat ba lu dul baat ba dafa soppeeku maanaam na mu indee baat ba ak na baat ba ñëwee ci alquran dafa bokkul waaw lu dul nag dafa soppi baat ba baat bi qaala la wax qaala la wax mu soppi baat bi waxe ko neneen ñëw ni xaala masalan xaala waaw aw yasuda wala mu yàq almaana wa antum aabiduna ma abudu lakum diinukum waliya diin xam nga kooku am lañ doon dàq lépp la saxal soppi na maanaama bu lii amee nag fa yasjudu baada salaam dina sujjóot baada salaam su fekkente ni dafa soppi maanaam baat ba laa wax waaw bu dee baat bi mu indi dafa soppi maanaama ba lam doon firiitu ko bu boobaa dana sujjóot ba'da salaam sëñ bi nee na wa man naasa képp ku jayaxu waaw nga mentu na ba jayaxu waaw fii solaati ci biir julli fala sujjóoda alayhi nee na sujjóot du ko war nga xamante ni dafa julli mu yàgg muy jayaxu fala sujjóoda alayhi mun nag wa in thaqula ndéem dafa diis nawmuhu nelawam ya defe na
boroom muqaddima doon na jàngale nelaw yu diis naka lees koy xame ni néeg bi mu nekk di julli wala néeg ki ne cim néeg nit dugg fa ba génn te yëgu ko nelaw yee diis na waaye bu nekkee ku dugg yaa ngi koy yëg ku génn yaa ngi koy yëg boobaa nelaw yee diisul moo tax mu ne wa in thaqula ndéem diis na moo tax waxul naasuhu waaw comme xas na diis tuddutul nawmuhu léegi ndéem diis na nawmuhu nelawam ya aada asalaata léegi nag na julliwaat du yem ci julliwaat waaye walu du ak njàpp maat na baamu julli ga waaye na baamu njàpp ma ndax njàpp ma toj na waaw njàpp ma toj na ba ñuy jàngale yey toj njàpp daf cee bokkoon nelaw yu diis moom bu guddee bu gàttee yàqoon na njàpp moo tax mu ne wey sàqula ndéem diis na naw mu woon nelawam ya bu dee nelaw ya dafa diis nag aadana baamu asalaata julli ga du yem ci julli ga wala wu doo ak njàpp ma na ko baamu ndax njàpp ma toj na mu ne wa aniinul maridi waaw wa aniinul maridi binnig aji wopp aji feebar nee na ku feebar di onki aji feebar ji loolu ay baat la yuy génn waaye su jot waru ca kooku moo tafarun lu ñu jéggale la amul lenn lu ca war yàqul julleem du su jot léegi nag watanax nuxu xaddamiku li darurati ngir lor maanaam waaj dafay xaddamiku ndax lan am na lu tag ci putam wala am na lu muy yëg lu war a jàll mbaa mu génn waaw kooku moom it muxtafarun lu ñu jéggale la kooko dara nekku ca du yàq julli te du ko sujjóotal dara mu ne waaye nag walil ifhaami bu ca jubloo déggale nag maanaam bu ci jubloo ñu dégg ko mi ngi ci néeg bi di julli am na lu ñuy def ci bitti yëg na ko mu bëgg ñu bàyyi ko xel mu xaddamiku loolooy walil ifhaam bu fekkee daf caa jublu nag ñu dégg ko bu boobaa munkarun def na lu ñu sib waaye nag wala tabtulu du yàqu de asalaatu julleem ga julli ga wér na du baamuwaat julli ga du sujjóot dara waaw moo tax muy wax ne wala tabtulu du yàqu asalaatu julli ga bii ca xaddamiku googu mu xaddamiku mbokk yi yàlla na borom bi tabaaraka taala dafa ñu dégg ak topp niñ ko daan waxee saa su nekk rek lañ dellu di ko waxe te mooy lépp lu ci leer jàpp na lu yàlla mbaa xamale it lu ci lëndëm na gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu woon waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in uriidu l-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billah wa aaxiru da'waanaa an alhamdulillaahi rabbil aalamiin assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh